lamb ji dama jaral lu ne. man góor du ma asale góor du ma gëtëng. mais dama la ne. paquet du biscuit. benn doo koy yëy. li ma waxoon maa ngi jaba tey lu wax ji di gën a bari mu gën a metti. mais ku bëgg a gis prix tour. xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg. man foo sax bëgguma ñàkk. waxuma laaj nag ñu dugg biir yéen. foo rek maa la gën a xotteeku fuuf. xotteeku yow man may yàqu. la wax man damaa yàqu. waaw maa la gën a xotteeku. xotteeku de ñu tàggoo yàqu di dem. asalaamaaleykum mbokki internautes yi ñuy seetaan di leen ziaraat nag bu baax a baax tey nag ñu ngi fii si mën nañu wax ni buntu kër Boy Niang gannaaw ci loolu di ko félicité wat nag bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang tout tànk bi nga xamante ne moom la am muy bébé Mohamed yàlla na ko yàlla def mag mu am ñam xam nga yàlla may ko teraanga yoo xamante ni dina ci mën a yóbbu papaam ak yaayam Màkka ci génte bu neex di si loolu tamit ñu fekk fi ki nga xamante ne moom mooy Boy Seye ku ko gis xam ko Père de Gaulle ndax mën naa wax ne ci làmbam yu bëree bëri am na fu mu ko féete woon gannaaw ci loolu ñu fas yéene waxtaan ak moom parce que bëggoon nañoo waxtaan ak moom mais nag tey nag yàlla tey la ko dogal di ko ziaraat nag bu wér ndax bu ko neexoon dem ñibbi mais rien que pour nous faire plaisir waxtaan ak moom gis nañ Boy Seye ak écurie bi nga xamante ni tey fan yi bari na coow ñu fas cee waxtaan ak moom ndax coow li bari na moom nag mooy ndeyu mbiri gi combat royal mi ngi fii ci combat Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu ak tamit retour Boy Niang moom gis na sànq Boy Niang nan la ko gisee combat ak ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug ñu ngi lay ziar. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah nasrun min allahi wa fatun qaribun wa batil muminina maa ngi siyaare waa Sénégal yëpp di leen jox seen wàccuwaay ak seen yéeguwaay di siyaare Fatma Dia Kewel Info di siyaare sa DC Fallou Ndiaye suñu xarit suñu conseil di siyaare tam suñu làmb Ousseyn keneen ki ci des tam ñoo ngi siyaare caméraman yi ak techniciens yi yëpp. macha allah d'accord tey sa frère Boy Niang doon am tout tànk doon tudd tey Boy Seye ñëw fi donte bàyyi nga làmb mais relation yi ba tey dafa suude. waaw bul ne ma bàyyi naa làmb bàyyi naa bëri. bàyyi naa bëri bàyyi ma làmb ndax ku ma xam ci làmb la ma xamee. waaw tey nag dama fay si bor bi rek déggoo coono yi mu doon daj ci ñun yëpp. looloo tax bi mu ne ma sama doom day ngénte muy Boy Niang looloo tax ma lépp lu ma jàppoon ma bàyyi ko ñëw xam nga ne man amoo temps boobu ba léegi soo ñëwee xam nga yenn yóbbante yi yenn programme yi nga xam ne war ngaa mën a ñëw Sénégal def ko ak vacances yi ni muy gàttee. deuxièmement tam école d'élite du kenn moo koy moom station bi ma yem maay membre fondateur bi ñu ko doon doxal bu am solo xam naa ne ko am coow école de lutte Boy Seye amul coow ndax parce que ñi fi nekkoon ña nga fa ñi fi nekkoon nag suñ fi nekkee école de lutte bi léegi jaxaay lañ ko samp di 12B ñu am ay kayit yu leer nañ su fekkee ne nag ñëw naa ñi nga xam ne ñoo doon dirigeant yeeg ñoom seen kenn gisatuma leen ci école de lutte bi te luñ daan def ñoo koy defandoo yónnee ñëw naa nag am na ñoo xam ne nii gis naa ne nee nañ am nañ seen école de lutte. muy ñaan muy ñi ngay wax ñooy coow xam naa ne baara nga may wax am na école de am na écrit man école de lutte laa am man amoo écrit école de lutte laa am baara nag nee na am na école de lutte am na ay gaayam dem na Malika ak école de lutte loolu coow amu ci man bi ma ñëwee ñi nga xam ne ñoom la wàccaloon sama école de lutte ñoom nee nañ kenn entraîné tul gisuñu kenn mbër yi fi nekkoon tamit ñëpp dàq nañ leen kenn entraîné tul. dàq nañ leen ci sa écurie bi nga nekkoon dàq nañ leen ci école de lutte. man yoruma école de lutte ban école de lutte la woon. école de lutte Boy Seye 12B. d'accord jaxaay lañ doon entraîné. waaw baara mi ngay wax tam kenn jox ko école de lutte. dafa bëggoon nekk entraîneur ñu jox ko photocopie écurie bi jox ko kase écurie bi. yow yaa ko joxoon. waaw maa ko joxoon. ba pare yow yaa ko dénkoon écurie bi man la woo dénk ma ko écurie bi itam. ab entraîneur la rek. moom mooy deuxième entraîneur ba mooy entraîneur principal bi. dima ge mu ne ma dama bëgg a def formation de entraîneur ma ne ko loolu lu am solo la demal sama soxna jox la kase écurie bi mu woo ma fopp récépissé bi photocopie ko yóbbante ko mu dem defi grade entraîneur biñ demee ñu toog
ñaari at yi laa la wax ni du ma dégg fu ñu naan nañ def ensemble général su ma ko woowee dootuma fa ne léegi am nañ écrit booy di ma kalaame ñii suñu amee combat duñu gis xaalis bi ñii suñ demee amee combat du ñu ñëw su am na nu ñuy amee ma ñëwaat fi daaw am boo yoo xam ne am nañ combat ñu ne leen du ngeen bëree su ngeen jëlee combat du ngeen bëree noonu lañ ñàkk ci école de lutte bi lañ nekkoon muy Famara dafa ci école de lutte bi nekkoon ñoom bàyyi nañ sax waaye Dacia am na école am na combat dañ na ko doo bëree ci école bi ndax école bi doo bëree ci équipe bi ñoo ko moom te soo jaar ci ñun doo bëri ba mu beru demaat ci beneen école ma Lamine gis nga Mama Lamine gis nga ko bi mu amee combat moo rakku Modou Lo bi doomu Modou Lo bi Petit Lo dañ ko boycotté ànd ñoo moom kuñ naan tam mbaytin kasaalika dañ ko teg ay daan dàq ko ba mu jàgg combat mu mujj bi itam école de lutte beneen la ko bu nekk jaxaay muy Serigne Ndiaye foofu la ko bëree waaw léegi nag bi ma ñëwee itam gannaaw ñoom ñoo yor seen école de lutte ma ne kon man sama école de lutte gannaaw formé tul danaa ko ñi ma ko bàyyi loon tam ñu waxatuñ leen ensemble général amul waxul leen dara daaw ma ñëw fi dem CNG xool ndekete ñoom sama école de lutte la ñuy affilié woo. dañoo jël sa école de lutte di ci affilié woo parce que te ñoom dañoo ubbi beneen. école waaw léegi nag Baara mi nga xam ne moom dafa bëggoon nekk entraîneur. ba mooy entraîneur principal bi man maa ñëw photocopier récépissé bi yóbbu ko kii bi ma nekkee Europe laa ko kii yaakaar naa bii CNG xanaa du fop en photocopie di ko defal di ko jox ñoo xam ne ñoo fay affilié deuxièmement seen assemblée générale bi ma ko xoolee ñañ ca fal ñëpp nekkuñu jaxaay xamoo fu ñu dëkk Baara daal dafa foofu ay nitam dégg naa king sax la def président bi te man président bi man la école de lutte Boy Seye. kon da nga jàpp ne yow da ngaa am sa écurie gars yi nangu école de lutte gars yi nangu ko def ko beneen école ne la moomoo ko. moom kay xanaa kay CNG ñooy ab photocopier lañ dem remplir ko xam nga tam ñun suñ doon dem CNG dafa boote ñëpp. da ngay andi moom ba day fa dem ma woote booba njàmme laay woo njàmme ne ko. waaw gars yi affilié ñu jox leen suñu affilié woo ba pare ngeen jox leen ñu boy di mën a dem di kii di affilié wu léegi Baara moom gannaaw ba mënatu dem ne ko jox nañ la kii bi kayit bi nga xam ne ku ko yor soo demee di affilié wu moom ngay affilié wu yaa ngi dégg moom mu jël cachet bi nag léegi biñ ne ko delloo ko nangu ko delloo. nangu delloo sa cachet. waaw nangu ta delloo cachet bi. léegi nag ñun récépissé bi nga xam ne ñoom lañ daan affilié wu moom la yor. d'accord ne du la ko jox. waaw te moom ab entraîneur nan lay defee assemblée générale. te yow école bi yow yaa ko moom. école mi ngi nii. école de lutte Boy Seye. d'accord Modou Mbere Seye mooy sama tur maay président bi. ba ma koy formé Baara jaaro fa xandu fa damaa formé ba ñëw mu ne dañ bokk ma ñëw muy mbër comme ñëpp ñu nekk assemblée générale suñu def assemblée générale ñëpp koy bokk te moom bi muy def assemblée générale woowu ca kenn ay nitam la boole daan ne fii maa fi buur Boy Seye bàyyi na bëre waaye nag maay fal maay folli. léegi yow instant bi yow lan nga bëgg récupérer waat c'est quoi. récupérer lu may nangu bay récupérer école de lutte bi sama école de lutte jaxaay la Mamour yaa ngi fi. léegi ani mbëri ne mais école de lutte bi amatul ay mbër. Mbajaka léegi ñoom Darcy yaa ngi fi. Darcy yaa man Lamine a ngi fi. ani Boy Seye. Boy Seye gis naa ko. non sama turando moom gis naa ne école de lutte Kër Massar la nekk. ndax parce que combat bi ma ñëwee dawal naa sama moto ba fekk ko géej ne ko sax combat bi ma fi tax a ñëw. waxuma ko sax woowu ma ne ma am naa combat yaa ngi dégg ma ñëw ne ko nag combat bi nga jël sax du sa yoon. waaye nag gannaaw tardé nga ci làmb une fois nga luqale ko yaa ngi dégg ñëw ne ko da ngay xool fu ngeen neex ma fekk leen fa ñuy entraîné ba léegi woowu ma ba mu bëree woowu ma ba mu paree tam woowu ma musuma wax ci combat mu musuma cee wax dara ndax tam ñun noonu lañu defee nit da ngay gëm sa bopp. mais ñoom ñëpp sa écurie lañ nekkoon Boy Seye écurie Boy Seye la nekkoon tuddee boppam sa. waaw sama école de lutte daal bi ma fi nekkee ci lañ nekkoon waaye daal seen interview yëpp soo leen gisee
Kër Massar Malika la ñuy wax. mais moom dégg nañ ko moom mu ne yow da nga war a woowaat gars yi ngeen toog waxtaan parce que yéen ñëpp yéen a far. man lu may wooyee gars yi di waxtaan ak lu may woote. xanaa gars yi su ma leen di wooyee du man dong man bi ñu ñëwee woo nañ leen assemblée générale bi ñu demee ñoom ñu yoxoosu dem yóbbu récépissé boobu bi ñu àggee ñu daal di ne ah gannaaw suñuy rakk lañ te lamb ñun bëgguñu mu sooxee te lamb famille neen la ah booy am nañ ay combat dañ bàyyi ba déwén suñu déwénee ñu affilié wu ku bëgg a bokk ci école de lutte bi bokk ku bëggut a bokk nga dem seeti feneen deuxièmement école de lutte bi du lu ñuy commerçant xale yi ay xale lañ te tam lamb du biir day xëy wasin ku fa nekk da ngay liggéey man ba may nekk ci école de lutte bi damay jaay ambila su ma tardé dem entraîné yi su ma tardé wul kii mënoo ne booy yi duñ liggéey su ñëwee nga dàq leen di leen laaj ay ko nga leen di sanctionné di leen laaj ay 30 000 ak 15 000 ak 20 000 am na ci am na ñoo xam ne nii ba léegi su ma la waxee ne la ñii ak ñi dàq nañ leen ñu joxe 30 000 ñu bàyyi leen ñu jugaat bi ñu ñëwee sax am na koo xam ne nii kuñ naan mbaytin dàq nañ ko moo joxe 25 000 ma ñëwaat ñoo ko ñëwal bi ma ñëwaatee damaa dégg rek ma ñëw géej combat ma Lamine Beek ak Boy Sey ma ñëwaat ñu ne ko yow dégg naa ci Boy Sey nga fare daal di koy dàqaat ba combat mujj bi ci Serigne Ndiaye la ko entraîné xanaa nag kan mooy dàqee xanaa koy dàqee day di jël récépissé wala ngay doon nga bokk ci membre yi sax wala nga nekk ci fondateur yi deuxièmement école de lutte bi du Kër Massar du Malika école de lutte bi pour jaxaay la ak doomi jaxaay yi ak tam nit yi jaxaay yi nga xam ne ñoo bokk ànd ak man démb tey soog di ñëw suñu amee naxaar nag ñëw di ma ko clamé man du ma nekk Europe yor contrat yi jaamur di am lu may liggéeyante gannaaw nee nañ ñoom yor nañ seen récépissé yaakaar naa bii moom du false bii moom du photocopier waaw léegi nag gannaaw ñoom affilié waatoon nañ ñu baare leen ñu am benn combat ba ne leen bàyyi leen combat boobu bëre gannaaw tam lamb moom négocié lay doon bàyyi leen booy bi bëre booy bi bëri na sax yàlla def na amul ndam léegi nag képp koo xam ne ni mbër nga bëgg a affilié wu ci école de lutte bi da ngay ñëw ci tracé gi nga tracé CNG moomu ma amul benn station boo xam ne nii mën nañoo nekk ay lobby comme lamb ji li ñuy def nii da ay lobby ka ñoom seen dégg naa ci ay kii sax ñaan récépissé station du kenn moo koy moom wala ñaara koy moom station su ko kenn moomu la waaye am na ñu koy moom président ba vice président ba ak secrétaire ba ñooy doxal ñoom tey su ma leen yóbbuwoon ci yoon sama kase la ñuy jël di kase deuxièmement yow nan ngay nekkee ab entraîneur xanaa assemblée générale soo koy woo ñëpp ngay woo man assemblée générale su ma koy woo ñëpp lay woo maire beeg ñi nga xam ne bëgg nañoo bokk te ñëw dajale ñëpp ba ñu d'accord ci lenn ñu affilié wu dem. leer na waaw kon léegi jël nga sa écurie léegi. sa école de lutte. école de lutte bi daal man sama école de lutte. dem naa affilié wu naa. képp koo xam ne ni affilié wu na ci sama tur wii. loolu dal yaa ko teg sa bopp man du ma nit koo xam ne dañ may këll-këllee wala dañ may fowee. lamb du ma ci def laa la wax ni 18 ans kenn musuma dégg ci ay njuñ njaag ak i tappale. mooy nekk laa la wax ay booy yu ndaw laa la wax nii di def di tafaka tappi CNG di nekk seen gannaaw xanaa loolu CNG du ko def sax waaye gannaaw nag ñoo leen doon yónni baara moom ñoo ko doon yónni muy jël bordeaux bi di joxe gars yi mu yàgg mu jël kase bi di kaseel gis naa sax am na ñoo xam ne ni sax dañ leen kaseel ñuy dem di def formation de entraîneur loolu su ma ko xamee dinaa xam fi may jaar ak moom ndax parce que nag du ma golo du bay baaba du dundee man su ma bàyyee bëri damaa bàyyi sama avenir bàyyi bëri dana tax nga bàyyi làmb man maa leen dàq entraîné fuuf man rugby laay def di def judo waaw guddeeg bëccëg may entraîné fii làmb ji ñi fi nekk ñëpp laa lay wax ni amuma ku ma ci man maa bàyyi làmb amuma ku ma ci man maa bàyyi te man bàyyiwu ma nag bàyyi boo xam ne nii gisutoo njariñ bàyyi dañ maa fay ay millions ma ne bàyyi naa làmb. yow fay dañ la ay millions avant ngay bàyyi. ñaata victoire laa jógee ñaata victoire laa daan 3 victoire laa daan ñu ma jox ay combat. te dégg naa dañ ko avant muy demaat tamit woowaat nañ ko pour jox ko avant Siteu ay xaalis bu bare bare. bañ a kaa mën na leen bàyyi naa. waaw. xam nga gars yi dañ ne ñi bàyyi woon ñëpp dana ñëwaat nañ. ba mu des man ba ilaa yow mi diin suuf asamaan ak suuf feeg takkaloowul de duñu ma gisaat ma takk ngeem waaye mën naa former nag ay nit. mais ñu naan yow da nga xaw a ñëkk moom moo tax mais sa retour bëggoon nga koo def mais da nga ñëkk. lu may ñëkk damaa xiif wala damaa mar lu may ñëkk ban retour laay ñëkk man may def sport. waaw yow man
man xoolumay million xam nga gore laa xool man million tiitalu ma bi may nekk ci làmb ji xaaruma million xam nga la man bëre bi ma ci dugg avenir moo ma ci dugg ak bëggu ko ak tam ñi nekkoon sama gannaaw. Ouzin moom ba muy bàyyi kon ay victoire la bàyyi. waaw yow fan nga ay défaite la bàyyi. li nga def am nañu ko néew am ñoom tey défaite tax ñuy bàyyi làmb. waaw man nag défaite taxul ma bàyyi man damaa xool ne war naa bàyyi làmb am si njariñ bàyyi. ba nga bàyyi. waaw maa bëggatul maa dem ba nga xam ne fii la sama carrière yem supporter yi métti nañ bëgg nañoo bëgg goo xam ne ni su may daanu ñu ngi ñëw su may daan ñoo ngi ñëw te mënu ma leen satisfaire li ñu bëgg ma bàyyi. kon làmb yéen bi ngeen daan dund ak bi am na différence. ba njëkk am na ñoo xam ne xaalis la leen ci dugal. waaw am na ñoo xam ne nii xamuñu méttitu bi supporter bi daj amateur bi muy daj man nag boobu laa jiital. d'accord waaw ak tam koñ mi nga nekk laa la wax ni gannaaw loo mën di def coono bi nga leen di daj man méttit yooyu moom laa mënul woon a supporter looloo tax ma bàyyi. Boy Niang nan ko gisee moo war a jàmmaarloo ak Reug Reug mais yow ba ko tiimee tey nan ko gisee. waaw mi ngi ci état forme bu baax waaw mi ngi ci super forme. waaw. mais ki muy bëreel loo gisee. waaw ki muy bëreel moom ñëpp xam nañ la wax ni moom tam super forme lay nekk mi ngi ci technique yu metti waaw te tam Boy Niang moom laa faral. waaye man ku ma xam sport laay faral. man faraluma suma doom sax su doon bëree. li ma gis rek laay wax man du may far laa ko naan kii ak kii Boy Niang tey su ma yoroon àjjana laa bala maa dugal kenn moom laay dugal waaye nag ci wàllu sport la may xam ne laa la wax ne lu mu liggéey doyul ndax ñaari liggéeykat la Reug Reug du foowee làmb te bëgg na ko te mi ngi liggéey waaw asamaan ñaari sport yi muy def MMA bi muy def ak tam lutte simple lutte frappe bi muy def te fee ku fa réussir gay na nga Reug Reug lee mu def fee dana jafe ko fa ko def ñëw laa la wax ne doon musoo yëkkati tànk man sax su doon mën a def naa karaté su ma demoon mën naa xam nu ñuy yëkkatee tànk waaye Reug Reug ak mbëggam moo tax tey gis nga MMA bi mën naa ay tànkam baax na boxe bi tam laa la wax ne mi ngi koy répété kon da nga koy waxal li ma am waaye nag ñaari bërekat lañ ne yoo xam ne nii naxanta da ci am yooyu yëpp laa lay wax ni Boy Niang ku ko xam ku ne xam ne technicien la waaw kon ñaari bërekat ñooy bëree te amateur itam loolu lañ bëgg boole ñaari combat yoo xam ne nii mënoo am fooy pronostiquer naan kii ak kii la ndax parce que ñaar ñu bëgg lu ñuy def la ñaar ñoo xam ne nii am nañ point faible am nañ point fort loolu mën naa ci wax waaw su dee runkuma laa wax ne jaxasoo Reug Reug su féetee suuf loolu mooy profort kon Boy Niang bu mu ko may Boy Niang liy profort laa lay wax ni njëkk a jàpp waaw te tam jéem a nag def lam daan def di affronter waaw su ma la xaaree ñëwoo xam nga loolu lim daan def nii ñu yaakaar ne loolu bëri dafa am benn pas boo xam ne ñëpp ko nga bëgg benn pas boobu ku ci njëkk rek laa lay wax ni su muytul yaay njëkk a jekk am na solo waaw bala ñuy tàggoo bu du tàqali ko combat royal Siteu bëri nga ak moom ak Modou Lo combat bu noo gisee muy combat bu metti combat bu metti waaw combat bu metti lay doon ndax Siteu dana dëggal boppam waaye su dëggalee boppam mën naa am ndam waaye Modou Lo ku koy calculer mënoo koo daan ku koy calculer mënoo koo daan Modou Lo daal da ngay ñëw rayante jéem a jàppante bañ nag mu njëkk laa jàpp waaw Modou Lo daal ku koy jàpp na nga fexe di féete suuf waaw bañ a féete kaw waaw d'accord waaw ñu gis ni ñoom ñaar seen état physique yi nan nga leen gisee waaw Modou Lo moom kenn du ko wax état physique léegi Siteu la ñuy wax te Siteu tam soo koy wax da nga naan ngàcce ngalaama fa mu jóge woon ak tey fi mu nekk bëgg lu baax moo tax mu agsi fi mu àgg kon ñoom ñëpp seen état de physique baax na. d'accord lan mooy point fort Modou Lo ci combat boobu. point fort Modou Lo. ci combat boobu. Modou Lo moom point fort am moom laa lay wax ni soo koy jël si ko lu yomb ndax parce que da koo man soo koy jël si da nga koy ñeme. waaw mën na ko traf laa lay wax ni ak gaawaay. waaw wala sooy dem di ko jëli nga moyta ay épicram téye ko bu baax ba mën a tafu ci wet te doo ca yàkkamti waaw loolu su ko Siteu defee am ndam. d'accord Siteu tamit point fort am. non Siteu nga ma wax loolu mooy loolu. waaw non Modou Lo su bëggee daan Siteu noonu la koy daane. Siteu bu bëggee daan Modou Lo. waaw Siteu moom su Modou Lo moom su bañee Siteu daan ko su koy xof na dëggal boppam.
su na ko jiyee danse yooyu muy def loolu boxe danse dem yaakaar na ñëwul su xefee mën na koo touché te su ko touché moom Modou Lo du xaar. ñoom ñaar kan moo ci ëpp avantage ci xeex bi. Modou Lo. ndax la. ndax moo gën a gaaw ci xeex Modou Lo mën nay Siteu mën nay xeex waaye xeex bi su ko def rapidité taf gauche droite Modou Lo moom fu mu gauche dam ñëwee droite am ñëw na te su ñëwee itam arène dana ñëw waaw. Siteu Modou Lo ci bëre tamit kan moo ci ñoom ñaar mën nañoo séddoo bëre wala ba tey Modou Lo daan ko bëre. non Modou Lo suñ demee ca suuf tam laa wax ni Modou Lo Siteu lu mu seen Modou Lo daan ko waaw Siteu tey moo gën a war a moom su dee songa moo war a njëkk a song te su songee tam moo war a gën a sacrifice boppam mu bañ a dem ci suuf ndax Modou Lo dafa yorul kaw xale waaw te suy génn day dóor kon tey buntu yi Siteu yor Siteu moom dafa war a fàtte ay buntam jéem a nag laala ni engagé si Modou Lo tey su ma doon bëreeg Modou Lo la ma waxoon Boy Niang rek laa koy wax jéem koo gaaw a jàpp ak tey gaaw deuxièmement tam nga moytu ay laawe waaw bañ a seen dara waaw su ko defee mën na am ndam ndax parce que am njool la tey su doxee ci moom di cokkaas ay góosi góos su Modou Lo xaasee kii mu xam ne du ñëw ne tekk su miimee du ñëw waaw Modou Lo dana am difficulté foofu da parce que waaw am njool moom kenn mënut a daw di ko sonn ne Modou Lo du def ay gauche direct da lay miim nga sëgg mu croisé la doog di andi gauche. kon lu ñaar ñee réussir ci Modou Lo Siteu mën na koo réussir. ba ñàkk pour ci naka ba ñàkk waaw Siteu mën naa dóor gauche Modou Lo muy fay si mu daw jàppe ko paqueté ko waaw moom daal bu mu ko dagg bi moom su amul mën naa daan Modou Lo waaw dagg bi su amul mën naa daan Modou Lo waaw. di la jaajëfalaat bu baax a baax ndax gis nañ temps bi fa mais boo see yow yaa ngi ci état de. waaw non man mooyu ma kenn chance man su dee man doo nga làmb moom du kii man daal man naay contact di féexal sama xol waaw man maa ngi contact bi man bañ a kaax léegi xam nga taw bi 12 bee bi ñu ngi koy dafa am ndox léegi ñoom Malamine fi mu toll ñoo ngi xool feneen foo xam ne nii ñoo ngi koy entraîné joxaat nañu benn kër goo xam ne nii dañoo bëgg def fa suuf ak yëpp ñi nga xam ne doomi Jaxaay lañ nekkoon ci école de lutte bi ku bëgg a ñëw ku bëgg a tam ñëw ci école bi am ñeneen ñoo àndal soo ñëw ñu defal la gratis jox la nga dem kenn fayu ko dara école bi bañ koy samp toog xaar yàlla lañ ko tudde woon waaw deuxièmement tam danaa ci wax yow yaa ngi naan ma baara mënoon nekk ne naan ñoom biñ ko falee sax moom mu nekk entraîneur garder parking yow da nga koy fekk parking lay garder kooku nan la yore entraîneur mais moom day coacher booy de nan la koy coacher bu ñu amee combat dama koy gis arène nationale waaw mu sonn ci booy arène nationale nan nga sonné gars yi dem entraîné ba ñëw nga ñëw laalaan sol sa bi soo taxaw loolu dem école ba boo demee da ko fay fekk ban école man de gisuma ban école man daal bi ma ñëwee sama yoon bële parking laa ko fekk muy garder nee na nag wut na ab entraîneur kooku moom laa gis mu nekk ci gannaaw booy ya waaw dama yaakaar ne nag soo yore ay booy ba ñuy ñëw di entraîné da ngay bàyyi garder parking fële ànd ak ñoom waaw ndax parce que suñu amee combat nga ñu yëkkati la ñuy yëkkati jox la da ngaa war a nag ànd ak ñoom suñu ñëwee tam nga ànd ak ñoom ci biir géew bi suñ paree su leen yàlla mayee ndam nga xam ne yàlla may leen ndam su leen mayee defet tam nga xam ne yàlla may leen defet. am na solo waaw di la jaajëfalaat bu baax. waaw Fane maa ngi lay jaajëfal bu baax di jaajëfal waa làmb ji di leen ñaanal seen site yi tam léegi fu làmb tardé tam yokk ngeen ko parce que yéen a ngi laaj nit ñi seen xalaat te tam ñu ngi koy waxee ni leen neexee te loolu mooy àdduna waaw site moom soo ko yoree da ngay waaw liberté expérience ñëpp di wax seen xalaat ni ñu ko sentir te làmb tam kenn wóoru cee bara am soo nekkee ak sa nit tam ngeen bokk ndey ak baay li nga xam ne mooy forum wax ko li nga xam ne mooy feebal tam nga wax ko loolu mooy làmb waaye tam wax loo xam ne nii tam tegul fenn pour ku koy déglu tam doo ci am benn xam-xam loolu amul sens ñun làmb lañ fi nekkal. Merci beaucoup. waaw.
lamb ji dama jaral lu ne. man góor du ma asale góor du ma gëtëng. mais dama la ne. paquet du biscuit. benn doo ko yëy. li ma waxoon maa ngi jaba tey li wax ji di gën a bari mu gën a metti. mais ku bëgg a gis prix tour xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg. man foo sax bëgguma ñàkk. waxuma laa nag ñu dugg biir géej. foo rek maa la gën a xotteeku fuuf. xotteeku yow man may yàqu laa la wax. man damaa yàqu. waaw maa la gën a xotteeku. ñu tàggoo yàqu di dem.